Siranenam yumbini mayoko ni male. Siranenam danyiwene yoko ni male. Ponani jike yoko ni male. Itasari yakare yoko ni male. Mubuni bernde ni bernde baba. Allah sura dum ko ni male. Mubuni bernde ni bernde baba. Allah sutta. Siranenam danyiwene yimbe ngari belamun. Wudere wande puni so wayno no ka jawadum. Ala yolti may luggere yola nondo yontan ko be kabanno do mategere hande mi settono ma do mojjere ado jungo ma anda feggere hande ko weltara wana mettere siranenam dañi mojjere hande ko weltara wana jingere nyalngu ma de wana bettere siranenam yombini mayoko ni male siranenam dañi wone yoko ni male ponani jike yoko ni male tasari yakare yoko ni male mubuni bernde ni bernde baba Allah sura dum ko ni male mubuni bernde ni bernde baba Allah sutta dum ko ni male sira de wadani no manno mini jami tene de kari jakke mi to almudel yeli kam jakke mi dum ala gandi sira nenam ko ni male oro kirani o yeyani sira bunyi fadi jakkireni hore mum hay goto wanda ko dadi kago fontani ngal ka homtani nene yebisago mum dardar tani fijani holare bonnani baba yebisago. Assalamu alaikum bandamen on calminama on diurama. Assalamu alaikum kure jamono fof on belsanama min ko hajjaga hande ko bela atten do ko bela dawruden bela mo ganduda wondu fuddi kono ala do jofi sabu ko biddo duwanado jidado korsinado nanandomi hande kanyum humante woni accagori machallah min mba tan ko duwanade seydi jor sago gido e sago gagne fof yalla rokke sago ma an andi ko jidda e dewgal ma yo Allah newnana kala juldo de walla jokko en do ka cufudel mojjel so tawi ko haala Allah won ko ngandumi hen sabu gila den da cufulel faade joni koy juudam gonda neddo suusa wiide midi nande en enen dido ala mi hudi mi jattima kono kala ko banmi hen fof mbiya hanan ko mi meeda wiide waddum do mbasa wadde mi meeda wiide hare ya mbasda salade jaada dum non min mbay tan ko duwanadem gesmu barkin min du wontoma dewgal barkingal jom galle ma nden duwonorum kanyum jewdoma yi aduna fu hawat ma choisiro kanyum no yalla rokkudum jokkinte sago mum Allah rokkon dewgal bengal besgu garkingu ja Seydina Muhammad sallallahu alaihi wasallam sidno ko sagono hande taw ko buubaji woni ciagalam do kono non wuri so rufani enne e ko jiddon ko Allah kadi e ko yidi ko yo Allah newno fof ha yeso non ko lawol inshallah ko ara ko buri welde gere ma min duwade ma so tay tan ko duwaw min de min hajjade mboddu woni ma ameda wultinde bernam hay lawol gotol Seydi Dior yo Allah jurnu ha jota yo Allah rokke ko jidda ko yalla rokke sago ma sabu gido e sago gagne fof yalla rokke sago ma an andi ko jidda yo Allah newnan dum e dewgal ma he newnan kal juldo kadde o Allah jokko en dam min beltima wallahi sinno ko mi haali yanke hande ko ciowti mbada mi doyal ha mi wadi kam non wawa haalde kono ko wone bernde ko min bod andi Allah ne andi yo Allah jokkitane yo Allah newnane fof yo Allah newnane do jaharado yo burane fof do gomida do e galle bamma he do haydara mankira kono min nyaago ton to jaharado yo buran do gomida gayen do galle bamma do machallah bamma hoore mum nam to e sare gonga kon kanyum no duwani mam yo Allah juurno Seydi Dior min beltani mama Seydi Dior yo Allah yok. Ciao, sono Anna, da parte della mia famiglia, Sabrina, mia madre, e tutti i tuoi fratelli come Bacche, Serif e tutti gli altri. Ti auguriamo un bellissimo giorno e che tu abbia dei bellissimi figli e che te insieme ad Aisha potete vivere una lunghissima vita e invecchiare insieme. Ciao, sono Genova e sono con il matrimonio di Aisha. Per me è sempre stata ormai una sorella maggiore, visto che ci conosciamo da quando sono piccola. E niente, sono felicissima per lei da quando ho avuto la notizia e non vedo l'ora per questo nuovo inizio che gli aspetta e le auguro veramente un buon inizio e una buona continuazione.
Io sono Fatima, la sorella della sposa. Oggi festeggiamo il matrimonio di Aisha e Samba. Sono molto contenta per lei che è riuscita a trovare un bravo ragazzo e le auguro tanta felicità, tanto amore e di essere sempre felice nella sua nuova famiglia. mala heewi sikke sabu ko dewgal waɗa jikke waɗa gille hoolare wasa wadde jajjitte wetta leeso wetta yeeso reno mon kay perditte sira nenam yombinima yogonimale sira nenam dañine yogonimale bonani jikke yogonimale tasari yakare yogonimale mubo mi bernde ni bernde ba allah sura ɗum mubo mi bernde ba allah sutta ɗum sira de waɗani no mannumini jami temede kam jakkimi to almudeli kam jakkimi to ala kandi sira nena jabo bala iman lengeyo jabo bala arjabo bala baban lengeyo jabo bala arjabo bala kayni lado mato jabo bala jabo bala yeki lado yo jabo bala Madame Diallo Bacio. Hey!
ziar leen dalal leen ak jàmm ak salaam kontaan ci seen teewaay kii moo ñëwoon ku góor ci Penda Sarr mooy goro bi mooy njëkke bi mooy xarit moo andi teraanga jigéen bi ba pare wari gani comme ni ñu koy waxee moom la andi nii léegi moom la kii bëgg a jox bu teewlu nag assalamualaikum assalamualaikum mon bandiraɓe caggal yettude allah e nelaɗo mum eɗen ƴetta sababu min noon ko toroɗo mom mbiyeten jinmin ko ma plage uji sehil hajja gueyi sake makko sehil makko o yettani sababu noon yettani allah darni en ɗo ko bela darni en ɗo ko mariage ɓinguel men Aissata Dior eɗen beela eɗen jetti enen fof eɗen jetti allah e nelaɗo mum eɗen jetti jinnaɓe somi wi mbiɗa limta mi juumat par ce que ɓuuri en hewde mi anda ganden tan ko yettinde teddugal Penda Sarr en wargal gorko o andi amin gaddi bisimillahi rahmani rahim on compte ok Io prendo colpi al mio coto. Rokhaya 2000 € o wiya compte pour sewti e parmi o foka soirée jogani soirée non non c'est pas ça amul téléphone ne ma man ma rakk yaam du ma téléphoné ba ne ma nii la wala nee la lu ko neex xaw ma lu ko nakari xaw ma ñu ngi lay diisool kii mooy yaayam di ko wax na jërëjëf jërëjëf doo ko jël ak sama ak maama gi nii moom sama yaay ñoo bokk ndey baay tamit yàqu ci dara bu ko yàqoon mu yàqu waaye yàqu ko di ko wax nag yow da ngay gudd fan guddal fan yàggal di ñu gidee yàggal di ñu wax fi ñuy teg suñuy tànk ba fas boobu nekk woon mu ñaaw di ko wax jërëjëf suñu yaay ji ma ne ko 2000 € ngi noonu ci suñu doon macha allah ak kon pareeguñu dama ne sama doom ci bëgg ma ne ko bul solu bul sulu
Chi mette dei gesti? Come ve la on jiiɗa sah no wayi banggue needi walla no hiiɗi min jettiri Allah rek min mbi kadi alhamdulillahi rabbil alamin heddi tan koye konngol makko jaɓi wonde ɓiɗɗo rewi haa ko Allah waɗi wurde noon haa tawe ñalande ɓiɗɗo ko yettere Allah gonga noon ba makko dañani ɗum tan ha joni min gettiri ɗum Allah saabu needi o holli yimɓe mbi e ko woppi caggal ko alhamdulillahi rabbil alamin min kalde maɓɓe joni nde humetede huma duwa en direct min fof mbaddi amin eɗum gonno ɗum ɗum noon yo Allah fewna men yo Allah waɗi jikkuji yo Allah waɗi ɗum kadi dewle malade eɗen ɗammini kadi Allah jippini hen barke so barkini kadi yen tawe ya barke mbaɗa kadi ɗum noon mi famta commune ngol fof kanko mawɗo o woda ko weddi hen yettere Allah tan no mbiɗa ni vraiment ko ɗon damen goori min artini ɗo tan min wona haalyanke ko witami haalen ko wona wonde haalyanke min kam fof min gandi min wona haalyanke wona ɗo ko wiɗo yo Allah fewnu yo Allah fewnu wata ko ɗaɗi jewɗen hen ko hooƴa yaltu hen kadi mi jetti Allah kadi mi jettiraɗo Allah min jetti hajja bari on kanko e dembo o tawa ɓuri fof taƴƴi e juuɗe makko Allah no waddi o ɗaccani galno ko mayaɗo ɗaccu min mbayi andi mbaɗɗa sanis ñaari faye ndaxte dañuy dox di dem mais benn bés dinañu taxaw parce que moment boobu dafay marqué non seulement fi ñu taxaw mais suñu ëllëg mais aussi témoignage yu weesu ci ginnaaw bu fi papa nekkoon bu papa nekkoon mais charge bi nga xam ne bàyyi nañu ko ñun ñëpp parce que li ñu may doole mooy suñu communauté on ne laisse jamais kenn mu découlé parce que lépp dina koy woon rek bokkul ak cérémonie boo xam ne bu nekk da ngay toog ci table wala non fii mu nekk nii dañuy def benn cercle boo xam ne ñëpp suñu énergie moo ñu boole te li ñu fi dajale lu am solo la peut-être xëy na li ma doon xalaat naan xëy na un jour dina la rencontre peut-être nii ci kaw xalaat rek maa ngi daan te dinaa ko sas loo xam ne dinaa ko wax ne kii suñu doom la bu amee nit lu ko naqari ñun nga koy digal moment bu solennel la nag mais dinañ la ko wax ci suuf maanaam ci maanaam valeur bi nga xam ni ak énergie émotionnelle bi nga xam ni daje bi fii am na ko ñu wax la ni ñu ngi lay dénk suñu doom mais dañ ko fonk boo xam ni ah yaakaar nañu ci li nga xam ne moom lañ ko yaakaar parce que xëy na gisuñu ko mais gis nañ ko bu màggal ci ça nous est sûr que li ñu dox suñu àdduna ak li ñu ko gis mu dox benn moment boobu rek xam nañ ni dox bu jub la daal su fekkee fonk nga li ngay wut ci sëy parce que sëy aussi rek. Allora, oggi è una giornata importantissima per me, bellissima. Sono felice di diventare moglie di Samba. E giornata speciale.
che aspettavo da sempre, che è passato bellissimo, è stato bello tutto il giorno, passato bene. Sono contenta e ringrazio tutti i miei familiari, tutta la mia famiglia, gli amici, i parenti, tutti quanti. Sono contenta veramente. Ringrazio tutti. Amore, oggi è una bellissima giornata. È una giornata indimenticabile nella mia vita e nella nostra vita. E ti amo tantissimo. Sei una cosa che Dio mi ha regalato nella vita, non può regalarmi una cosa più bella di questo. L'unica cosa che posso dirti è che sei un angelo. Dio ti ha creato senza ali. Lo sai perché? Perché? Perché aveva paura che voli via. Perché sei stupendo. Grazie. Grazie, ti amo.